madame Aïssata Tall Sall gaari lam doora buura gëne surtout la Joor Sall dëkk yi tey baa yaa ngi ci jàmm am nga 2 minutes Chata ay waay Aïssata Tall Sall man dama koy bëgg daal yëf yi da nga ko mujj indi ci nag langage bu ñu miin bu ñu xam ndax damaa gis sànq ni il y a une heure nga bind def décision du conseil constitutionnel nga def l'histoire d'une loi la justice n'est pas un jeu de lambigolo ko jóg daanu ay Aïssata nun danoo fo taw booy xam nga ruur ndomba ay soyna ay lambigolo ñun façon jeu yooyu dañ ko doon jouer mu doon forger ci ñun yenn mentalité yi par exemple ñëwal nañ ñëw ci nga xam ne on avait que ça à faire, on n'avait pas la télévision, on n'avait pas l'électricité, tout ce qu'on avait c'était les saisons moom lañ doon exploiter wala boog la lune bu masaat nekk pleine lune nga xam ne dina nekk ay une semaine yoo xam ne jant bi daal weer bi ci boppam da doon leeral dëkk yi ba mu leer da nga doon gisante guddi da nga doon gisanteeg nit ñi jaxaran au village. Et ça pourquoi? Parce qu'on n'y avait pas d'interférence, il n'y avait pas de contraste, il n'y avait pas de lumière bu doon aveuglé suñu ay bët ba buñ génnaan beneen lumière yu benn bu lune bi duñu teree gis. Donc nos yeux da doon reposer wu nos pupilles, il n'y avait pas trop de charge lumineuse ci suñu ay bët. Donc comme bëccëg lañ daan nekk. On avait quoi? Des lampes pétrole, des ay sondel bougie moom lañ daan jàngee xam naa. Donc yëf yooyu boo ci màggee moo daan tax guddi gi boo mësaan def jàngi say leçon ba pare da nga daan am une activité à faire, une activité boo xam ne si ni ça renforçait la cohésion sociale. Ñun xale yi foo kafre defante des choses et tout, rëkkante dóorante mbéjante, ça forge une mentalité de fer. Mais aussi daf ñu xaw a amaleel indi laal benn intelligence bu ñu amul. Li nga damay ñëw ci li nga wax nii sa digganteeg Amadou Ba ak conseil constitutionnel, loi d'amnistie li fi xew yëpp dañ daan def sur une longueur de 200 mètres ñu daan def 2 équipes et là dañ doon jël benn bant ñu samp ko au milieu chaque équipe day envoyé benn nit ñoom ñaar ñëpp ñu daw ba ñëw yegg si ci bant bi di ko wër. Il y a 2 choses qui doivent se passer. yaa ki war a laal bant bi ki koy njëkk a laal moo ko laal bu ko laalee pare dafa war a dawaat ba ci équipe am te kenn du ko jàpp kenn du ko rëkk keneen ki du ko laal du ko rëkk. Donc bu fekkee da ngaa laal bant bi daw ba sa équipe kenn rëkku la yaa gagné. bu fekkee da ngaa laal bant bi kenn laal rëkk la jàpp la daal moom moo gagné. Donc pour un tout petit peu illustrer li nga nekk di wax naan way la décision historique du conseil constitutionnel bi nga xam si moo va ramener tranquillement gars yi ci amphithéâtre yi que ñu jàng am la pour que bëgg leen xamu leen dara. C'est comme si yow da ngaa jàpp ne vous avez gagné. Là Kassiran, vous n'avez pas gagné à Aïssata Tall Sall. Et ces gens-là n'ont pas perdu du tout. Dans cette histoire ku ci nekk daa am loo bëggoon yow da ngaa daw ba yegg si laal bant bi war a daw ci sa équipe Amadou Ba xët la dem toog ak 1 point jàpp ñàmburam sonnul ci wër-wërloo pour laal sonnul ci laal moom yow stratégie wu laal pour daw pour gagner nga bëgg moom mu lay seetaan pour nga laal mu laal la mu rëkk la dem toog. yaa ci sonn yaa wër-wërloo yaa wuti pexe yaa njoos yaa def nii yaa bërëngu sëpp jëlañu windaalu na cas bant bi tëdd nga jóg def effort pour daw moom mu def 2 pas 3 pas def ni ñenkaliku xoggaliku tàllal lox bi na la watt rek bi ci sa ginnaaw nga nekk foofu naan pourtant mooy 5 ma rëcci yow sa bopp yow yaa nekk fii naan oh là là mooy 5 ma rëcci mënoon naa aw nii sa équipe naan dangaa waroon a daw nii dangaa waroon a fente moom ma ngi nee toog moom équipe bam di jubilé
xam tax yaa sonn yaa wuti loi yaa ci réfléchir yaa teg say maguy yaa ko tuddee nu ne yaa ko defee nu ne yaa ñëw assemblée yaa ko wotelu yaa ci acharné wu yaa ci expliqué de gauche à droite yaa fa dem yaa xoolaat lu maanaam loi bi lu ngeen ciy deful léegi yéen pour mu jàll amul te lenn li ngeen ci jubloon mooy li ngeen jubloon du lenn lu dul ñi doon rey ñi doon assassiné ñi doon torturé ñi doon def ay acte barbarie en matière à compromettre l'identité et la dignité d'une personne noonu la nekk loolu la ko dee ràbb de loolu la yooyu yëpp yaa ko jël def ko ci biir tuddee ko des feux politiques woteli ko mu indi fi polémique pendant des mois ngeen mu jàll ngeen jibile daal ne force reste à la loi daal di jouir ci majorité bi ngeen amoon assemblée nationale daal di ñuy wax ne voilà lii la am majorité di jariñ askan bee ñu jox majorité on a profité de cette majorité pour am li ngeen bëgg mais en réalité amul leen li ngeen bëgg bant bi yaa ko njëkk a laal de waaye yow yaa amoo point gañe woo Jean Amadou Ba moom li mu bëggoon lenn képp la loi bi mu indi interprétation mu indi lim ci sonn lim ko défendre lim ko expliquer lépp bëggul woon lenn lu dul ñii rey ñii torturer loi bi bañ leen couvrir maanaam ñu interpréter le fait que yéen ngeen dugal ñëpp ci lan bokk ñu interpréter ñëpp googu ci lan bokk googu ñu def une loi interprétative bañ ne kët ñii bokkuñu ci nii la doon def da doon interpréter conseil constitutionnel na ko genre da ngaa baax rek waaw da ngaa baax alaay agim waaye yii yëpp jaru ko woon yi nga def nii coono yi nga def yëpp jaru ko woon waaw parce que ñii li nga wax rek na koy li nga wax rek ñi ray ñuy torturer nangam mu ñoo bokk ci loi d'amnistie bi point barre léegi nga bëgg ñoo indil ci situation ci dans notre tête bëgg fee def affaire xaw ma li ngeen def noonu rek waaye nag mooy loolu moom c'est dernière carte ngeen joué pour am une petite victoire au moins une petite victoire de juste savoir que le conseil constitutionnel a dit à Amadou Ba sa loi bi maanaam rejeté nañ ko article premier bi pour ngeen mën a jàpp ci loolu pour wax ne kii xamul dara wala nangam xamoon ngeen ci jaaxaan ngeen nekk yéen a nekk ci jaaxaan vous avez perdu une fois vous avez perdu deux fois vous allez perdre la prochaine fois et vous allez toujours perdre parce que da ngeen a nekkul ci dëgg léegi nag yow moom wax dëgg fa yàlla xam nañ sa politique c'est quoi essayer de faire de la pertinence daf fii def des jeux de mots dugg fii karaj def wëndeelu wéeju ak yooyu noonu ñii mu nga xam ne si ñoom la loolu étonné wala boog ñoom la charmé mooy ñi nekk sa commentaire naan très pertinent cette dame j'aime bien cette dame qu'est-ce que vous avez fait dans cette histoire là loo xam ne si mérite ay acclamations wala ñu naan vous êtes pertinent ou quoi vous avez proposé une loi de façon boo xam ne si yow lan na ni nga ko proposé baaxul et là vous ni ñu ko waxee sax nga ne yow yaa gagné yow yaa mën daal yow kay yaa njëkk a xalamu ñëpp yow yaa indi loi conseil constitutionnel la full camp sa loi bi li nga ci dugal bokku ci daan na dugal nga ba pare dugal nga ci torture ak ray ba pare moom la bokku ci yow yaa war a dem jàngiwaat ba nga boo jàngoon bu fekkoon li ngay woote war na cee naan vous êtes pertinent rek bu waroo dem ci amphithéâtre waroon ngaa xam ne loi d'amnistie mënoo ci dugal ray ak torture te yaa ko ci dugal yow Aïssata Tall Sall yaa toog Sénégal yëpp dégg ñu laaj la nga ne lépp ci la bokk kon bu dee ñàkk ko ku ñàkk a xam dara ku wor ay téeréem yow mii yaa wor say téere ndax lii yëpp on devait pas en arriver là bu fekkoon li nga waroon def nga ko def une loi d'amnistie ñu couvrir les faits politiques nga wax sénégalais bi ñu la ko laajee ca kii ba pupitre ba nga taxaw ñu laaj la ko nga ne lépp ci la bokk yaa bon daa mel ne xaw naa ko rey